jërëjëf Babacar donc gannaaw bi ñu sant yàlla ba noppi yaakaar naa ni sa laaj bi am na solo donc je pense que li jiitu mooy dañuy sant d'abord le président de la République Macky Sall ndax yëf yi metti woon na waaye moom ci xarañam ak ci le fait que mu nekk un grand leader nekk aussi un grand rassembleur fexe na ba tey choisiral ñu un candidat boo xam ne bi c'est un candidat j'allais dire consensuel effectivement ni nga ko waxee la coalition Benno Bokk Yaakaar jox nañ ko carte blanche pour mu tànn waaye wane na ni moom kilifa la malgré carte blanche boobu déglu na njabootam politique am wax na ak ñëpp les leaders politiques ak fu ñu mën a bokk ci biir coalition bi ak ci majorité bi ba ku ci nekk mu wax ak yow ba yàlla dogalee mu def choix bi gis nañ ñi bëriwul ay jafe-jafe loolu nag comme ni ma ko waxee rek day wane ni président Macky Sall leadership am kenn mënu koo weddi kilifa gu mag la ku mat kilifa la waaye itam rassembleur la te def na choix am bi mu defee choix bi ñun kontaan nañ ci ànd nañ ci bu baax. waaw li ma bëgg a wax d'abord mooy ñun en tant que militant discipliné li ñu waxoon toujours mooy du ñu prononcé wu tant que le président de la République choisirul candidat am tant que tabbul ki nga xam ni moom la bëgg mu wutu ko ci bopp réew mi ndax nag nit boo ko jiitalee jox ko sa kàddu da nga koy déglu waaye démb bi mu defee choix ba noppi ñun ñëpp en tout cas man personnellement ak ñi ma àndal ci wàllu politique dans le cadre de Dolli Macky ñi ngi ci ndokkeel le président de la République Macky Sall di ko ci sant waaye di wane suñu ànd ci choix boobu di féliciter surtout le premier ministre Amadou Ba di ko féliciter fas yéene nag àndandoo ak moom liggéey ndax ànd ak moom jàpp nañ ni mooy continuité ci réew mi ànd ak moom jàpp nañ ni mooy fexe ba plan yi nga xam ne moom le président de la République tegoon dans le cadre du plan Sénégal émergent moom mu yeggale ko ba réew mi jëm ca kanam ndax parcours am boo jëlee ci wàllu parcours am au plan de l'État au plan de l'administration mate na ko ndax inspecteur des impôts la jógee dem ba nekk directeur général des impôts et des domaines ministre des finances ministre des affaires étrangères premier ministre kooku ni ko tubaab di waxee il coche à toutes les cases maanaam critères yëpp remplir na ko am nañ yaakaar ni mën na yore réew mi ci jaar-jaaram boo xoolee itam ci parcours politique am fi nga xam ni foofu la jaar ci wàllu politique ndax Amadou Ba ñu bëri dañuy fàtte ni avant les années 2000 amoon na am engagement politique bu ñëpp xamoon bi président de la République bi mu ko woowee ci wetam itam jàppale ko ne ko jàppale ci politique def na ci lim ci mën ba ñëpp teg ci seen bët loolu moo waral d'ailleurs ngeen gisoon ñu defoon coordinateur de la grande coalition Benno Bokk Yaakaar donc c'est un homme politique aussi aguerri boo xam ne ci wàllu politique mën na jiite réew mi beneen bi ci topp nag te ma jàpp ni lu am solo la mooy sur le plan humain nit la koo xam ni yàlla may na ko mu jubóog Sénégalais yu bëree bëri yàlla may na ko mu mën a wax ak ñëpp yàlla may na ko mu am esprit de rassemblement loolu jàpp nañ ni ñetti critères yooyu boo ko boolee mën nañ ne choix bu baax la li ñaan rek mooy ñun ñëpp nga xam ne ñooy responsable la grande majorité ñu taxaw temm nag dugg ci terrain bi commencé liggéey ngir au soir du 25 février 2024 ñu mën a am ndam teg Amadou Ba incha allah ci bopp réew mi. waaw jërëjëf loolu laaj bu am solo la effectivement mouvement Dolli Macky nga xam ne man maa ko jiite te mu am base am nekk Louga waaye léegi mu yaatu lool ci biir réew mi ci Sénégal barab yu bëree bëri ñu am fa ay cellules am fa ay représentants dañuy taxaw temm nag ngir liggéey wàcc ci terrain bi ndax nag élection ay carte ñoo koy gagné. donc maa ngi lancé appel l'ensemble des responsables du mouvement Dolli yi nekk Louga waaye nekk ci biir réew mi yëpp ñu taxaw temm tàmbali dugg ci terrain bi dem ci nit ñi wax ak ñoom wan leen lan moo tax ñu war a votel Amadou Ba te incha allah ñun ñi suñu bopp ci fan yu néew danañ wàcc ci terrain bi ànd ko ak responsable yi liggéey ngir ñu mën a jox ndam la grande coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni Amadou Ba moom la choisir ci pour mu jiite réew mi.